وجميع المصالح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاورت لا بكتابه إلى دخولي الجنة جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزازات اللين جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزازات اللين أقصت من دنيا وزاد للجنان وانخاد الهوى ولي صف الجنان وعلاني الأبرار في أخرايا وانخاد لي بالانتهان قرايا رافقني إلى الجنان جيم ولسوى يسوس الرجيم ترسي عن اللين والفجار كون بديع العالمين الجاري أكرمني البديع بالكتاب وسانني عن جانب العتاب لم ينوني إلى دخول الجنة خير بزارات الحديث منا لم ينوني زجر ولا وهيد وهم مري إلى الجنان أفعل يسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقادني له بأنواع البديع براني الخالق من سواهم وقادني من لا يرى سرواهم كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب لفاسد أكرمني الله بذكري وما لاختاره وليقاد لخوما بها بي الله كرام القراء وببقائي النبي سرا هبات ذي الجلال والإكرام لي خلدت مراقب الكرام إلا يقاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أسك أبدا في كوني جار البديع عجبا لكوني لست أسك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون إن الذي من الإله يوسف خاب عن الكون وفيه فزتم دلني الله على الله بلا تقرر وأمري تقبلا خاب القلات المال سادم وزمني عز بلا كساد وقال lu ma ko mos a digal def na ko it nag ba tax na mu ne day rafet na jox ci moom ak bu may jëf ci baax rek dana jëriñ ak jullit buñ ko mën denc jëfam dana ko fekk kon nee na fii ñu ko denc ak fa la ñu denc nee na ñoom képp ci moom ndax am nañu rafet jox ci moom ci taxawaay bi ci lislaam taxawaay bi ci jullit ci rawatina ci kër maam Serapal gi nekkoon jëf na ko jëf joo xam ne nee na moom mi nga xam ne mooy wasilam day gërëm na ko ngërëm loo xam ne yàlla rek la koy seddal ba tax na nee nañ ko santal mbokki julli yi nga xam ne ñoo ko taxaw ndax mi ngi dégg taxawaay yëpp kon nag ñoo ngi seede ne day suñu borom ab julli la woon ko daan taxawu ci liggéey da kon nag yàlla suñu borom jégal te yërëm ko di barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Seydina Muhammad bu dee tamit sañu maam góor moom it xam nañ ko baax ab julli xaqal la woon muumin la woon muslim la woon muhsin la woon mës sa nekk ci lu jaamu yàlla foo ko mës sa fekk mi nga tiir alxuraan mi nga xasida jàpp moom si njàmburam wax ju néew la daan def nag foo ko mas a fekkit nag lépp loo xam ne laaj nañ ci lislaam muy lu ñu war a def kenn du ci jiitu muy ci daayira mbokk muy ci lislaam muy ci mbokk gi muy ndimbal ñu mas a laaj lépp lu ñu mas a laaj rek saa soo waxee mu jox la ko ba bi muy wàcc bu liggéey de juróomi fan am na soo boo xam ne jox nañ ma ko lañ ko na laaj ak kam sokkaloon dana ko jëf li mand koo yéen juróomi fan la ci rek mu ñetti fan daal di wàcc liggéey kon kooku rafet nañ jot ci moom ne lam nekkoon lu baax la daan jëf lu baax kon nag yàlla na ko yàlla fay aw yiwam yàlla na ko far yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana te ñi fi yàlla des yàlla nañu yàlla saxal ci lislaam te yàggal ñu yàggale di ñaanal ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb Xaadimu Mustafaa kon nag kenn ku nekk def Faatiha ak ñeent fukki Lixlaas comme ni nga ko waxee léegi nii rek ci ñaari jullit yi nga xam ñoo fi teew yàlla dogal ci ñoom wàcc ci ñoom seen ak dogalam sëñ Mor Diop bokk na ci waa Kër Maam Cheikh Rafal ak sëñ Maam Góor Touré moom itam doon ziyaare Daaru Baaxum kenn ku ne xam nga ñu ci biir Daaru Salaam tey ji ñu teew fi ci ndigalu waa Daaru Salaam yëpp ak waa Daaru Baaxum teew fee tam ci fédération Maam Cheikh Anta ñoo dem suñu mbokku tàmbali moo ko li nga wax rek doy na ci sëkk li dëgg la woon sëñ Maam Touré sëñ Maam moomin la muslimin la muhsin la murit saadix tam la woon ndax lépp loo xamante ni daa nañ ko laaj ci daayira bi nga xamante ni moom lañ bokk muy fédération
mooy jiitu ca kanam bu da mosaa dem Sénégal sax wala mu xaw a am tarje ba ñëw daayiraam da koy fay benn daayira du ko génn te bii nga xamante ni bi xew-xew yi am na sax dimanche boobu kenn ku ne ñu ne na toog sa kër moom dem na fa ñuy daje daayira ba jox fa daayiraam moom kon daal yàlla mooy def kenn ku wa maa tadri nafsun bi ay ardi tamuut waaye nag wax dëgg yàlla doon na koo xëy li nga wax léegi mooy li am ci moom koo ko mas a fekk mi ngi ci alquraanu karim mi ngi ci xasaay sell ni nga ko daal gis ci jëmm ji ne lépp a meral kon nag yal nañ daje ngërëmal yàlla ak jëkkalu yàlla ak itam yàlla boole ko suhada ak li nga xamee si mooy gaa yu baax yi wax dëgg yàlla métti na nag waaye nag yàlla mooy def ko sol jërëjëf ndax waaye bi tax na sànni ci baat comme que waa mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek gannaaw bu ñu sant yàlla sant yonent bi sant suñuy wasila donc li ñuy wax rek maanaam ci ñaari koor yi nga xam ne ñoo dugg fii muy sëñ Mor Diop ak Serigne Mame Ngor Touré xam ne yàlla moom moo leen boole waaye nag Mor Diop ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo dëkkoon nag moom Brescia ñun mën nañu wax ci moom nag dana jafe dana yomb ndax Mor Diop ñun la dëkkaloon lu mat ñaar fukki at ak nangam bi nga xamee léegi mat na ko te Mor wax dëgg yàlla ci lu baax rek laa commencé xamel ak bëgg mbokk bëgg sénégalais bëgg yëpp koo xamante ni doomu aadama ndax Mor ñëpp la amoon ak jëflante waaw ndax Mor man wax dëgg yàlla musuma koo dégg ñu ne Mor a ngay xuloo musuma dégg ñu ne Mor a ngay ŋàññi ci li ma xam ci moom daal lu baax rek laa mas a xam ci moom te Mor mooy nekk nit koo xamante ni si li ma gën a marqué ci moom maanaam liggéeyu jàmbur ak coono jàmbur ak fu ñuy sonal lépp jàmbur du ko fekk lu mu ko fekk dana ci def lu mu mën ba tax na ñi nga xamante ni si mbokk gaara bi nga ñoo dëkkoon ak moom dëgg yàlla ñoom ñëpp témoin nañ ko te lii tamit waa Brescia gépp mën nañ ko témoin gannaaw bi ñu santoo waa Brescia gépp tamit ndax xam na ne lii mbir mi mu dal suñ kaw ci ñun waa Brescia la dal te wax dëgg yàlla gars yi taxaw na ci taxaw bu wér muy daayira muy Sénégal lambda bi muy association ñëpp taxaw ci taxawaay bu wér a wér ba ñëpp xam nañ taxaw nañ ndax tey jii wax dëgg yàlla jooyul mbokk jooyul mag jooyul rek ndax lépp loo xamante ni si ay magam ak i rakkam war nañ ko taxawu nii waa Brescia taxaw nañ ko ba mu mat sëkk ak barke jërëjëf suñ bëgg nag moo doon la nga xamante ni si moo gën a lool ñoo bëgg Sénégal waaye nag yàlla moom li mu dogal ci jàmmam ñoo ko dañ koy nangu rek ndax buñ sañoon mu dem waaye nag lii la yàlla dogal ci moom ñun nangu dogal bi tamit ak sant ak cant bu wér na jërëjëf waaw jërëjëf di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne moo xam ne tam fam suufi meneki bi daw kulu ñu résisté kon ak judi fépp koo xam ne ci dogal bi yàlla ba fekk na ko loolu te mu jógal ngir sàkk lu mu teralu njabootam war na caa sant yàlla bu baax ci gën la nekk lii nag ñoo dëkk ndax yàlla xam-xam matul xeer yëblakum kon loolu lépp buñ ko gëmee danañ xam ne rek wala ku la di war ab jullit rek saa su xëyee muy bu dogal bay ñëw fekk ko ci di neex yàlla ñun nag sëñ Abdou Gueye mii ñu taxaw wal di doomu sëñ Moustapha Gueye ñëpp xam ko Sénégal ci xam-xam ak dimbali jullit yi moom it taxawaay boobu waajuram wa taxawu na ko ndax fii nga xëy ne bi mooy dencukaay bi ñuy denc jullit yi wax dëgg yàlla mi ngi ciy taxawaay bu am solo ak itam sëñ Sadi Ndiaye mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci kër maam Cheikh Rafal xam ko ci diine ji sax lépp nag muy nit koo xam ne bii macha allah ñëpp xam nañ ko ci diine moo leen doon taxawu tey muy sëñ Mor Diop ak sëñ Mame Ngor Touré waaye tey man daanaka sama wax li muy wax moo fi may koy jooyal jëmale mooy bàyyiloo xel suñu mbokki jullit yi nga xam ne ay sénégalais lañ te nekk ca Sénégal ndax fan yi ku déglu rajo kankan yi da nga dégg ay xabaar yooyu sa xol dina jeex tàkk ba yegg ci ni ñi nga xëy ni dañu wàcc ab liggéey fii dañ leen di def ab safaan loolu waliyaasa bi la fi ma taxaw moo tax mënuma wax waaye ñëpp dégg na li journaliste yi wax may wax rek seen journaliste yi Sénégal yi nañu ragal yàlla ndax ñaar ñi ñu rob taykat kenn ku ci nekk defe naa sa ayubis mat na ni ko sëñ Abdou Gueye mii doon leeral ci benn audio loi bi li mu wax lu leer naa ñen képp koo xëy ni bii am nga ku fi wàccu liggéey am nga ñaari fan de wax lan nga jublu ci sa kii nga xam ne moo wàccu liggéey da nga ko yóbbu sam réew tey bu nu suñu réew mayen ñu war leen a yóbbu dañ leen di yóbbu fa saasa
ndax waajtaay yi moom lañ leen waajal waajtaay yóbbu Sénégal wala boog da ngay joxe ndigal ñu denceel la ko ci tiroir yi wala nangam wala boog da nga koy denc ñaar ñi tey kenn ku ci ne sa ay bis mat na sëkk te gis ngeen fi ñu leen rob nii kon journaliste yi ragal leen yàlla ci li ngeen bind bëgg a jaay sab journal wala bëgg ñu xam la warut tax ngay bind loo xam ni wala ngay wax loo xamante ëllëg di nga daje sa kanam borom di ko layoo te li ngeen bind lépp ak li ngeen wax lépp ëllëg yawmal xiyaam al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim ca suuratu Yaasin ba aaya ba jeex seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen làmmiñ yi de yàlla da koy kasta de ñooy wax ñooy témoigner ñooy seede seen kanam borom ne maa wax nanga maa defal nanga mbir mii nag ba mu tàmbalee ba léegi li ñu seetlu ñun ñi nga xam ni noo ngi ci àll bi dafa mel ne lu ñu buuxalan doxandéem yi nekk ci àll bi loolu lu métti suñu xol la lu ñu naqari la kon nag bu ngeen deetee wax wala ngeen di maanaam bind seet la ngeen di bind seen trayin bàmmeel loolu daal lañ ci doon yokk rek ginnaaw seede yi ñu defante léegi ci biñ leen robee ba noppi li ci daan sëñ Saliou mën nga koo yokk mën nga ko doon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina sunu mbokk ustaas yi ñu teexawal muy ustaas Abdou Guèye kenn mën a xam ko ci mbokk waaye sànq laa koy seeda rek ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ci diine islam moom mënoo xam ci gën kër la bokk wala fan la bokk ndax moom lislaam da moo ko ñor te lislaam noonu la bëggee ñu doxe ko tey ji barab bi yëpp ak li ciy wàju yëpp li ko sëñ Ali waxee moo ko taxaw moo ko dox ba léegi mi ngi ànd ñun ci lépp ndax ñi ko yor moo leen xam ba li ci ëpp ñaare moom mooy taxaw taxawaay boobu kon ñoo ngi koy sant baax di gërëm di sant baax sëñ Aliou mi nga xam ne mooy déggeen bu kàddoom yi muy taxaw ci daara lislaam ca Touba Zingoña di fa jàngale di borom xam-xam ak dundam gépp mu def ko ci lislaam ci tasaare xam-xam ak laabire jullit yi kon li mu wax rek lay dëggal ci ne ñaari mbokk yi nga xam ne ñoo fi taxaw na seen xel dal ci dañ leen a taxaw bi nga xam ne bu demoon Sénégal it nu ne raw mënuñu ko def ndax duwaa rek lañ ma leen defal te loolu defal na leen ko te ñu rafet njort ne ñoom day ay shahid lañ ndax yoon da waxoon ne képp koo xam ne dafa faatu ci taaxoon ci mbas dañ koy atte atteb shahid ku shahid nag kenn ku ne xam ne ko martabaam moom kenn ku ne moom ngay ñaan kon nag nañ rafet njort ñoom ay shahid lañ kon fii ñu nekk tey ji am nañ xel mu dal ci ne ñoom day bokk nañ ca ñi nga xam ne bu ëllëgee suñu borom dañ leen bigal kon yàlla na yàlla woyfal suuf seen kaw te yërëm leen ñun nag dañ fay taxawal l'islam gépp ndax ñu ngi bokk ci waa Kër Mame Fall nekk fédération bi sëriñam wooma na ma doy nga ma ci lépp na nga ñu taxawal ñu ànd kook fédération Mame Fall ak mbooleem mbokki jullit yi ni ko signal yi waxee waa Daaru Salaam ñoom it jóg ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne yàlla moo leen boole ndax ku xool ki nga xam ne mooy ñaar ñi yàlla moo leen boole muy sëñ Mor Diop ak kii nga xam ne suñu maam góor ndax kii njabootu Mame Fall la kii njabootu Mame Cheikh Anta kon dafa mel ne kon atte bi mooy ñoom ñaar ci lu baax lañ nekkoon ba suñu borom boole ñu bokk ci benn bis ndax ñu bokk benn bis bu ñu faatu kii ci suba gi la kii ci ngoon gi la ñu bokkaat dencaat leen ci même armeel ci même heure kon loolu dafay mel ne kon seede ju rafet la joo xam ne mën nañ koo seedeel kon daal nañ jàpp ne ñii ay julli lañ te def nañ li fi julli te fii dem armeel yi julli la comme ni ko signal yi waxee nag wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun ci alxuraan waxan day war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax lépp loo xamut bu ca wax bu ca addu ndax dangaa war a laaj ki nga xam fas al bii xabira loolu ñu alxuraan jàngal kon kii wax na nekk ba xam li muy wax mu doog ko wax kon ñun ñu fi nekk xam nañu wax jooju wax ju dàqu la wax ju dàqu la te it rafetul ni ko signal yi waxee kon nañuy rafetal ci gannaaw way faatu yi te loolu la ñu leen jàngaloon dee leen wax ju rafet ci yi nga xam ne ñoo leen wan gannaaw kon ab julli bu fi jógee la gën mooy ñu koy seedee sa rafet ak di wax ju rafet waaye am na kàddu yoo xam ne ëpp nay def ci koo xam ne dafa jógee adduna ñuy wax joo xam ne képp du ko dégg ci journal yi te la ñuy wax amul ci benn firnde amul ci benn lu leer bëgg ne bëgg a tilimal bëgg a taxal ni signal yi waxee loolu nag ëpp naa def waaye daal ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamina suñ borom dimbali nañu ay jullit fi nekk ba taxaw ne ko taxawaay jullit kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla mbokki Brescia yi ñu ngi ni sëñ Modou ba mu tàmbalee ba léegi wàllu document yi lépp moo ciy dox di ci wax ànd ko suñu mbokki Brescia yi wax dëgg yàlla ñun ñëpp macha allah ñu taxaw sëñ Mor Diop waaye sëñ Maam Góor Touré bëggoon naa ñëw waaye mënut a ñëw waaye sëñ Aliou mii la wax ndax waa Darou Salaam mu yebal ko mu ñëw moom it waa Darou Salaam yëpp amoon nañ yéene bëgg ñëw ak sëñ Mbàkke Tambidou waaye gis nañ ne jamono ji moo xat ba nga xam ne kenn mënut a ñëw ndax fii ku fi ñëw autorisation ngay am ba mënu woo dox mënoo ñëw kon loolu rek moo waral kenn teew waaye kon bu dul woon loolu fii dana tees kon daal